bokk ci sàmm jikko la. wala ci askan wi la wala ñan la ñoo la demandé. mën naa wax ci askan wi am na mbootaay moo ci sunu gaal ci kanam. d'accord ñoom danañ reconnaître seen bopp ci loolu. ay nit lañu ay dongo daara lañu ay sénégalais lañu ay citoyens tout court lañu. am xalaat boo xam ne ni boobaak léegi daal xeex bi metti na yoon wi sori na waaye nag gis nañ ni daal fi mu doon gën a efficace nañu bàyyee ñenn ñi ñu des ci combat boobu ñu nekk ba noppi waaye ñeneen ñi nag jéem a fexe ba dem fa ñuy jëlee dogal yi. d'accord est-ce que xam nga ni question bi du tey lañ ko njëkk a suscité. même législative yi sonaloon nañu ci da ngeen di def liste. waaw baax na leeral bi baax na. mais man dama ci opposé wu. dem nañ benn hôtel fii de la place damay bañ a tudd hôtel bi. mboolem association ànd sàmm jikko yi kuréel yi ko seq. une centaine. mboolem suñu structure départementale yi ñoom ñëpp ñu convié leen nañ toog. daani leen ñun dugal nañu proposition de loi rejeté nañ ko. léegi nit ñi ñoo ngi jëm ci législative yi xalaat yi léegi lan ngeen ci xalaat ku ci nekk na wax de manière démocratique. ñu waxtaan xool ba xam yéen nu ngeen ko gisee. ban suite lañ war a jox combat bi. d'accord léegi man mbooloo mi yëpp bi ñu waxee. d'accord à plus de 90% dañ ni nañ déposer suñu liste. mais man dama jug keroog ni leen su ngeen d'accord ci lii de man mënuma ci dara. waaye man fii laay taxe kon démissionné. ndax wax nañu ba tey nañu politique dong lañ bëgg di ak dañoo bëgg a dem ci assemblée. kon suñ profité ci lii déposé suñu liste. dafay mel ne dañ leen jox raison. xanaa foofu la gënoon a yomb. d'accord léegi laaj bi mooy balaa may dem si Mamadou Diop Decroix. donc yow tamit même question kan ngay dem soutenir comme bokkoo sampoo sa ndënd fan nga jëm koy jàppale. fi ma jëm moom xam naa danaa ci addu. parce que man ñi ci war a waxtaanal ñëpp waxtaan nañ ci xam nga wax naa la ko sax ne la man dañ lay waa nee na jege nga waa Pastef trop. non yow kay li nga ma wax du loolu da nga ne ma Pastef nga bokk. sëñ am loolu la ma wax de. ni ma Pastef nga bokk ma ne ko ku la ko. xëy na daa amul carte membre rek. leeralal. yow da nga maa boole Pastef yow. dama ne xëy na da ngaa amul carte membre rek waaye mën na am yaa nga fa de. ah bon. dama ne mën na am. question la ba tey de xam naa sama njàng nag daa sori wut moo tax comme ni nga ko xoolal photo bi ma jàkkaarloo waa kii kan la lii man ak Ousmane Sonko la. lii xam nga kañ la. waaw jour bi délégation bi on était pratiquement yaakaar naa 18 personnes. waaw boo xam ne man maa ko jiite. ñu dem seeti woon Ousmane Sonko ci suñu première proposition de loi bi. bi ñu koy déposé. nii ma amee moom photo bi noonu laa ko amee yeneen chef de parti yu bëree bëri ak yeneen kilifa yu bëree bëri. ok bon man de dama jaaxle ci réew mi léegi xam naa bu ñu paree doyen. ba bu ñu jëlee photo duñ ni ma léegi ñëw naa ci yow. gars yi parfois dañ may jaaxal quoi. ci naka pour ñu assumer seen appartenance. xam nga lu may wax dëgg de côté Sonko dafay doy waar tout le temps. non tout le temps ils te disent est-ce que dama am carte membre mais amoo leen carte membre mais assumer leen ne fii laa bokk c'est aussi simple que ça. en tout cas pour le moment daal kenn nangoogul wax. mais soxna si kenn nangoogul wax foo jëm man loolu ma jaaxal. soxna si man war nga xam ni maanaam ku ñeme samay position la. d'accord lu ma jël. agenda bi ñu doon xeex moo gën a garaaw. Union européenne fi mu nekk nii man liste rouge lañ ma dugal ñoo ngi ma jàppee comme benn la den xanaa loolu moo gën a dangereux. persona non grata fi mu nekk Europe Union européenne yëpp dañ ma koo tere. xam nga moom fi mu jàppoon dafa baax. waaw non attends dama lay wax rek loolu mooy li gën a garaaw. waxuma laa kon su ma bokkoon APR wala Pastef ak nangam. mais nit ñi danañ xam ne woon bokk naa ci xam nga man damay wax toujours ni. waaw doo ko wax fii rek ñu xam foo bokk. waaw non dama lay wax gis nga man kenn mooy sama référence muy Cheikh Abdou Lahad kooku nag su ma ko gisee tudd war ngaa xam ni kon ku ñemee li may def la. d'accord gisuma mbindeef mu mën a ébranler su ma bokkoon Pastef dama naan la Pastef laa bokk Ousmane nag sama xarit la yàgg nañu dañuy échanger noonu laa ko séq ak ñeneen ak ñeneen léegi wax naa la ni la nii sëñ Mamadou Diop Decroix waxuma la dara mais kilifa la ci man noonu laa séq ak sénégalais yu baree bari waaye kuréel yi nga xam ne daal ànd na ma ak ñoom waxtaan nañu ba pare waxtaan nañu ba am na fu ñu joxoñ fan doon joxoñ waroon na maa def déclaration depuis samedi bee passé waaye mënuma ko def ndax dafa am lu duggaat ci diggante bi loola nag ñoo ngi koy leer lu ci waxtaan bis bu leeree incha allahu rabbi dinañ ci wax ci Sénégal kon est-ce que yéen ñaar ñëppay bokkandoo bés bi ngeen fas yéene wax fa ngeen bokk parce que yéen ñaar ñi kenn nangu ta wax fi nga bokk ba tey baax na ñu koy daal dañoo fekkoon fi nga xam ne sénégalais yi mooy woon méttitu sénégalais xam ne sénégalais yi vraiment mbirum góor jigéen day métti seen bopp ñu daal dee tëye fa rek ban xëy rek yóbbu ñu ci politique bi
nangu leen ko. mais politique ñëpp a koy def. yow fi ne foofu nga toog yaa ngi politique. bu baax. man j'assume. damay politique xam nga d'accord. politique ñëpp a koy def. mais man politique gu ma comme yéen man sama politique dama koy assumer du ma fi nekk di jaaree feneen pour yegg. yow ban politique nga def. non dama doon. d'accord dama doon ñu bëggoon ñëw a ci sonal Mamadou monsieur Diop Decroix dégg nga ki nga sëñ Babacar li nga xamante ne wax na ko. mooy sax ci li nga xamante ne ñoom moom la ñuy xeex depuis le début mais mu mel ni que boobaa léegi ñoom mënuñu fexe ba am ci li nga xamante ne moom moo di solution wala début de solution yaakaar naa ne ànd sàmm jikko yi yàgg nga ko dégg yàgg nga dégg mais lu tax ba tey ñoom yenn ci politiciens yi mënuñoo fexe ba ñëw sóobu ci jàppale leen dafa mel ni ñenn ñi dañ leen jox sourde oreille. merci beaucoup déglu naa Babacar bu baax a baax. am na dafa am lu ma naqare Sénégal. muy lan. ñiy gën a sonn. pour njariñu Sénégal ñoom la ñu gën a sobental. nee na amut caution pour mën a nekk candidat. pourtant li muy dox. njariñu Sénégal dong lay dox. ba mu wootee ca place de la nation dem naa fa toog ci wetam. demoon nga jàpp ok d'accord. alors loolu dama koy bëgg a leeral mu leer ñaareel ba. d'accord. Sénégal pourquoi nuy dellu ginnaaw xam-xam ak kilifteef la ñu màbbal ci réew mi amul werante soxna si nee na dangaa bàyyi li nga doon def sociétal dem ci politique mel ni politique jotewul ak société alors qu'il y a une dialectique c'est-à-dire benn la du ñaar du ñett xamuñu ko Sénégal doxewuñu ko ça c'est vrai. maanaam ñiy dox ci liy tax bu gën a itteel Sénégal lekk ba suur naan ba màndi am foo dëkk ak loo sol mën a am xëy mais ñun xam nga bu ñu alors juddoo ba dañuy léegi jàpp ne loolu du politique mais xam nga lu tax parce que ñun bi ñu juddoo ba léegi ba suñu yam na yàllay tay ji chaque jour bu ñu yeewoo dinañ dégg ku fi taxaw ne la bu ma damay xeex pour wàllu éducation wàllu santé wàllu lii wala la waaye ba tey sénégalais yi fa ñu nekkoon ba tey ña nga xam nga lu tax am na explication lan la da ngeen dul dem ci reenu garab gi na ci car-caraat yi ak xob yi di wax soo demee ci reenu garab gi ni ngay àttee nit mooy démbam ak bërki démbam boo demee ci kër am bëgg fa soxna dañ naan ku ko jur kay ndawam kay ndeyam kay baayam seet sa démb ak sa bërki démb seet sa daaw ak sa daaw jéeg léegi loolu amut làmmiñ war a tax mën a wax ak xëy na yor tuuti xaalis gars yi topp la boo yoree weccit ñu topp la xam nga man su ma menoon ni ñenn ñi ngay génne di jox kon ay milliards laay génne ci gouvernement bi dëgg la rangalay 8 ak i 4 wuti waxkat di leen jox ñuy wër réew mi di ma waxal ñu ne maay waaja am maa maay sàcc bi gën a mag ci réew mi dinañ ma raxas ba ma set gars yi ne mu ngoog waajaa ngoog mais tànnuma loolu donc il faut ñu delloo si éthique ci réew mi c'est-à-dire éthique su amut kii sàmm jikko yi la wax sànq nu ñëpp danoo julli ci yonent bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lu ñu ko tagge innaka ala xuluqil azim jikko ci jikko la ñu ko tagge dëgg la alors ñu bëgg nag xam nga Che Guevara Che Guevara men waaw grand révolutionnaire de par le monde ñu rey ko Bolivie en 1967 Che Guevara internationaliste ñëw na fii Congo ci jamonoy Lumumba di guerre pour la libération de l'Afrique xam nga lu ñu ko reyee parce que dafa ubbi benn front de guérilla pour la libération de la Bolivie nekk ci àll bi alors que docteur la borom xam-xam argentin du sax bolivien mais day wër ci Afrique pour jàppale nit ñi dañ koo fekk ca Makki ba fetal ko mu dee ba ñu laajtee lan moo tax kan moo xamoon ne fii la Che Guevara nekk benn borom ku doon ay boroomi xar daan sàmm foofee xam nga lu mu wax bañ ko laajee dane waaw fetal yi muy entraînement fetal day dàq sama xar yi fetal yi day dàq xaram moo tax mu dem ca police ba boole Che Guevara gaa yi fekk ko fa rey ko dëgg la te kooku fexe ba sàmm yi fexe ba baykat yi
fexe ba néew gi doole yi mën a am dignité bi yàlla soxla ci doomu aadama loolu la doon xeex mais dañ koo rey parce que day waaw mais sa xar yi sàmmkat waaw alors yooyu Sénégal fii loolu moo fi xew mais xool leen Sénégal ku fi am ay milliards doon candidat gars yi ne mooy waaja waaye ñi doonul candidat fees dell ak xam-xam fees dell ak jikko yu mën a yor réew mi ñu ngi ci réew mi du ñu jeex du ñu xaaj waaye ranguñu ci ginnaaw ci télévision yi ak ci rajo yi pour di am ay émission pour ñu di leen gis d'accord mais xam nga yooyu nag kenn loolu dëgg la mais monsieur Diop askan wi aussi tamit il faut ñu comprendre leen parce que xam nga ñenn ci sénégalais yi dañ leen di yàgg nax oui attends dañ leen yàgg nax di leen gëmloo yu amul non attends bul dellu si loolu parce que wax naa la li tax maanaam mais xam nga foofu daana la bu attends may ma tuuti bu fekkee ne yow kiy wax ci li muy wax ngay tënkuwoo ci démbam ak bërki démbam ak i jaar-jaaram mais bul nekkoon dañ laa nax yow kay yaa seetu yaa taxawut na nga war a taxawee man su ma ñëwee di wax dañu na war ne Mamadou Diop mii luy jaar-jaaram mooy kan suñ ko seetee démb ak bërki démb la mu doon def nekk lu jub ba tey jii muy wax xam nga yow nañu am yaakaar ci ëllëgam bi nga waxee waaye bu dee ne yow da ngaa daj aju rek wékku rek ci li waa ji wax tey d'accord mais yow bi nga waxee su dee dafa def lu bokkut ak li mu wax bul ne daf maa nax ay waxam bu méngoowul ak ay jëfam d'accord naa mais xam nga sànq bi nga waxee ne rejoindre woon ngeen ki nga xamante ne mooy ànd sàmm jikko yi dama ci kontaan xam nga lu tax parce que yenn ci politiciens yi ak ñi ngi ko sañ a wax bu méttee kenn du leen gis comme ni ñu koy waxee bu neexee mën nañ taxaw waxa bokkuma ci waaw damay xam nga ba tey jii nii yow yaa ko représenté waaw d'accord bokkuloo ci mais xam nga ne am nañu mel noonu bokku ci am nañu mel noonu sénégalais yi ñoo sonn nag ci loolu waaw mais sonn ci loolu war ta tax ñu jël ñëpp dugal ci benn mbuur sànni kooku soo ko defee mais sànni nga sa alal dañoo war a sempi ñi mel noonu teg leen fee ñi mel neneen ñu jàppale leen mais defuñu ko. d'accord mi ngi nii amut caution. d'accord amul caution te pourtant fu mu taxawee ci télévision wax. ñu ne waaw li mu wax de dëgg la. d'accord Babacar Mbuub de li mu wax dëgg la. waaye kenn du laal 1000 francs wala 2000 francs ci sa poche pour mu mën a. waaye réew mi parce que attention politique. mais wax naa leen ko. politique du pour ay mais alalu àddina attends man daa dem fii làqar ci 1 milliard wàcc ci mbedd mi auto firme ma dee. dëgg la. comprendre nga mais man gisuma ñuy wut yàlla ci garab yeeg rabi àll yi ci doomi aadama yi la ñuy wut yàlla da ngay def ci ñoom te yàlla tax ndax yàlla moo la gën a jege sa buumi xol su dee dëgg nga def ci lu baax yàlla fay la ko dëgg la waaye nag bu nu noonu la demee noonu la demee mënoon naa doon milliardaire doonuma milliardaire. dëgg la mais milliardaires yi la ñuy topp. waaw milliardaires yi am na ñoo xam duñ ko wane def fi nga toog nii mën ngaa nekk milliardaire te duñ ko sénégalais yi nanu seet suñu bopp ku am milliard yu lew. yéene naa la nga am téeméeram la nga am téeméeram bu dee lew na yéene naa la nga am téeméeram waaye nag milliards yu ñu làqar ci rek saa yi dugg ci gaji bi gars yi topp la ne yaay waaja nañ ko seetaat. d'accord léegi très rapidement damay ñëw ci sëñ boobu rek ngeen may ma benn question bi ànd sàmm jikko yi xam nga y a beaucoup de religieux foofu macha allah ay kilifa diine ñu ngi fi mais bu dëkk bi yëngoo coow li bari lool ñu sénégalais yi bari dañuy wax ne que duñ ci gis yenn ci religieux yi ñu génn di wax ñenn ñi ak ñi ngi ko sañ a wax loolu lan nga ci wax balaa ñuy tàggoo. bon d'abord nga may ma. d'accord vas-y après nga doog waaw. monsieur le ministre li ma wax léegi effectivement. moom dama ko waroon a yëkk a jaajëfal ba pare. parce que combat yi ñu doon def la première proposition de loi. fekk na ko mu doon député. d'accord bokkoon na ci ñi ko porté. ñi ko dugal à l'assemblée moom porté woon na la proposition de loi bi ñu njëkkoon dugal. yamul ci loolu bi ñu daan woote manifestation yi tamit kenn du ko fa jiitu. donc bokk na ci ñu doon dëggal di ñu dooleel. pour dëggal kon li muy wax nii ni am na ñoo xam ni ak lu mu leen mën a coûter am na ñu ñemewul sax taxaw ak ñun photo ak ñun waaye moom ci forom yi waxtu ten fañ ma sa wootee maga fa loolu la sa question bi loo doon laajati sax. ci religieux yi yenn ci religieux yi duñ leen dégg des fois ñu toog yenn religieux kilifa di xam nga sénégalais bi suñu waxee bu coow dëkk bi yëngoo rek da ngay dégg ñu ne waaye ana kilifa diine yi lu tax duñu wax ak non c'est-à-dire Sénégal moom waaw Sénégal moom comme sabat gu tas comme sabat gu tas bon c'est-à-dire bu nee kilifa diine yi man li may déggee ci loolu rek mooy
nit ku nekk bu jaaxlee ci njaboot fa nga yaakaare wàllu rek ngay jëmale sëg yuuxu dëgg la loolu man li ma ci déggee mooy ni nit ñi dañoo gëm kilifteef gëm ni kilifteef am na loo xam ne yàlla xañ na leen ko te may na ko kilifa yi kon bu nu jaaxlee kilifa yi diine yi lañ mën a interpréter man loolu noonu laa ko pour waa dëgg la seulement nag dafa am benn jafe-jafe bu ci nekk ba ñaar sax benn bi mooy nit ñi souvent même kilifa diine bu àddoo it nit ñi dañ naan lii laa bëgg la mu wax ko c'est-à-dire kenn ku ci nekk defar nga sa li nga bëgg a dégg ba noppi léegi bu kilifa gi àddoo yëkkati kàddoom bu waxul loola nga ni léegi dalaat ci kaw xam nga finalement it loolu dafay doon jafe-jafe ma yaakaar nag ni réew mi moom ñun ñëpp dañ ko maase bokk yàlla mooy joxe te tolloolewul dëgg la am na ñoo xam ne jox na leen sañ-sañu seen kàddu rek mën na arrêté lu bari macha Allah am na ñoo xam ni tamit waxuma seen kàddu waaye seen jëf mën nañoo jëf 100 ans te genn kàddu mën na kooku doole alors loolu nag it bu fekkente ni dañoo nekk ci société boo xam ni dama ciy insister toujours lii ñuy wax ni fi mu ne am na ñoo xam ne mën nañ koo sobantel waaye man gisuma lu ko ëpp solo xëy na man maa déggul waaye gisuma lu ko ëpp solo dëgg la xam nga li tax bu nee politique très souvent li ñu baaxoo gis nag mooy loolu xëñ na gis nañ ay yàq gis nañ ci ay wuruj gis nañ ay tappale gis nañ ci sax ay wor nit wax dara ba noppi génnaat ci nit jël ci engagement delluwaat ci ginnaaw yooyu yëpp gis nañ ko quand même waaye terewut nag ñu war a xam ni du ñëpp ñoo yem ñëpp yemuñu suñu temps mooy bëgg jeex nag moo tax d'accord fi may daaneele kon rek mooy waaw mooy politique dafay lu am solo ci dafa am lu ñu maase bokk ñun ñëpp ñu war koo saytu xëj nañ naam am na ci ñoo xam ne volontaire wu nañ ni ñoom bëgg nañ ci dara wala yéene nañ ci dara muy seen engagement waaye gis nga réew moo xam ne wax nañ ni réewum Serigne Touba la wax nañ réew moo xam ne si Cheikh Omar Fouti fi la jaar wax nañ réew moo xam ne mën ngaa lim ñu baree réew moomu tey jii yow ngay jullit soxna Aram man mi ma ay jullit sunu jëwriñ moom waxaale wu ma ko ñun ñi fi nekk ñëpp di ay jullit ñun ñi fi nekk ñi ñëpp ñu mën a tax tey di ni sëñ Touba mooy suñu kilifa ñun ay murit lañu te réew mi nga xam ne ñoo commencé bokk yàlla ci boppam kàddoom am na lu ko fi tiim buñ jàngatee alxuraan ni wa kalimatullahi hiya al-ulya lan lañu wax sëñ Jili kàddug yàlla am na lu ko tiim ci réew mi décret président sax moo tiim kàddug yàlla loolu lu garaaw a garaaw la waxuma loolu demal ci article 3 bu constitution bi ñu ni la tere nañ ci réew mi képp kuy politique nga tegtalu ci yonent bi mu doon sa sëriñ dañ koo tere lan lañ fi terewul mais li may wax nii lu garaaw la moo tax politique bi nit ñi dañ ci war a dugg te bañ ko sobante loolu gis nga lan lañ ko defee woon donc daara xam nañ ne bu ñu masaana teg ndab gaa yi xool xam ni lii duñu suur dañ naan ci tëf tifli nga jóg ñu mën koo lekk ñoom doom gaa yi fi nekkoon di ay colon la ñu xawma noonu lañ def ndab lii di Sénégal nag lii di Sénégal temps bi jeex na ngir seet ndax dañu amaat beneen plateau xam naa